mag ñi kon xam ngeen ni sëriñ bi boobee muy déparé ca Mbàkke Bari ca fukki fan ya ak juróom-ñett ci weeru safar ci atum jay sasin ni ñu ko leerale woon dafa bàyyi njaboot gi ci loxol borom daru maam Cerno rakkam ci loxoom la bàyyi njaboot gépp bi mu nekkee Ndar te demagul ci la ko yónnee ab bataaxel teg mbir mi ci loxoom ni ko na xool fu mu nekk ak njaboot gi rek béréb yi ma sañcoon daal foo ko fi soob rek mën na faa dem toog fa ak njaboot gi bu àggalee nawet bi booba tukki bi mu ngi am ci mujjug nawet bi kon ginnaaw bu sëriñ bi tukkee borom daaru des na Mbàkke Bari lu toll ci la mu war a mën a yeggalee nawet ba ndax nawet bi ci mujjug nawetub atum jay si la woon muy 1313 jooju am na sax ñuy nettali ni caddo yi dañoo yebal jur gi ñu ruur mbay ma ba mbay ma sax daanaka mujjul àgg borom daaru nag ginnaaw bu loolu jàll amee la toxu ànd ak njaboot gi ak bagage yi dem Mbàkke Bawol mu demee Mbàkke it taxaw ci ndénkaan bi ko sëriñ bi dénkoon taxawaay bu mat sëkk murid yëpp it dajaloo topp ci ginnaaw foofu dégg nañ fi mbetteel dikk na leen muy am na lu leen bett muy dañoo dégg ñu ne sëriñ bi làqu na wujj na borom waaye loolu mel ni ku gëlëm ba liggéey bi taxaw na ab diir waaye bi seeni xel dellusee ñu wéyalaat liggéey bi toppaat ci ginnaaw borom daru topp gu rafet ki leen gën a soññi nag ci topp googi mooy sëriñ Mandumbe ci ñi gënoon a soññ nit ñi ci ñi taxaw ci liggéey bi ni ko sëñ bi bëggoon topp ci ginnaaw daru ci la bokk moom sëñ Mandumbe moo leen soññ ci leen na ngeen wéyal liggéey bi te yeesal seenu taalibe moom ci jëm bopp mi mu jiitu ca fa jasaahullaahu xayran borom daaru noonu la nekke Mbàkke at waaye musiba ya tarfaloo ci njaboot gi mbas mu mag a mag wàcc ci seen kaw moo xam ne dem na ba xaw a jeexal njaboot gi daanaka ngir doomi Sëriñ Tuubaa ji ñuy wax Sëriñ Mouhamadou Yadali foofee la noppaloo ak juróom-ñaar ci taalibe yi ginnaaw loolu nag la maam Cerno toxu ci beneen bërëb bu nekk diggante Yaañ Ka ak Mbàkke Dimbu am fa ab diir waaye ci atum 1319 ku ñuy wax Abdoulahi Ndour moo ñëw andi ab bataaxel bu jóge ci sëriñ bi di ko digal mu sañc Darul Mannaan waaye borom daaru bi mu jotee ci bataaxel bi la daal di jóg ngir def ndigal loolu sëriñ bi digle daal di sañc Darul Mannaan sañc dëkk bi tuddee ko Darul Mannaan foofu la sax ba ni ko fi sëriñ bi fekke mu defarit suufu fetto ngir di ca bay taxawit ci mbirum sëñ bi taxawayin bu rafet ndax diir bu sëriñ bi fàddoo ba nim dellusee dafa saxal di jàng lu junni salaatu najjana akub kaamil ginnaaw bu ñu wàccee kaamil ba noppi def junni salaatu najjana kaamil bi moom mi ngi fi woon jëkk sëriñ bi dem bi fi sëriñ bi nekk ñu ngi ko daan jàng suba ak ngoon waaye julli gi muy salaatu ala nabi gi saxutoon jamono bi fi sëriñ bi nekk mën naa am sëriñ bi moo ko digal mu saxal ko wala moom ci jëmmi boppam mu digle ko ngir xër gum xër ci muccuk sëriñ bi akuk dellu si waaye borom daru noonu la tànne ay nit ñoo xam ni ñu yor daal di kaamil ji duñ ko sàggane wenn waxtu du suba du ngoon ka leen jiite woon mooy waxambaane wu baax wu dëkk Kokki ñu di ko wax Samba Diop ñu gën koo xam ci Samba Asta guddi na fan boobu yàggutoo la fi jóge kon borom daru taxawaay boobu la taxawoon matal sëkk digganteem ak sëriñ bi sëriñ Mbàkke Buso moom dafa tuxu dem kër Sërif mooy nettali naan man di li ma xamal ni mbir mi ay jaxase am na ci mooy sëriñ bi mu wàccee Mbàkke Bari daf ma jox ab bataaxel bu jëm ci gouverneur Ndar
di ko xamal ni ko dafa sanc fii fi Mbàkke Bari ngir nit ñi buux la nit ñi ak mbooloo mu bari mi kër ji lay bañ mu gêné ko mu jàppee ko neneen nee na bi ma ko joxee bataaxal du ci bëgg lool waaye ooma lu may rek jékki-jékki dégg rëng-rëng yi ma xam ne kon ay jaxase am na ci sëñ Mbàkke Buso moom itam taxaw lool ca nam ma ne kem kàttanam ndax bind na Seex Sidiye lettre di ko wax ni ko sëriñ bi nit ñi dañ koo jaxase ak tubaab yi bañ ñëw jël si ko bi muy demit lim bu néew la àndal ñu yanul ko ay bagaasam biñ ko yóbboo Ndar am na fa ab diir dégg nañ ñu ni yóbbu nañu ko Ndakaaru ginnaaw bi la ñu ko jëlee Ndakaaru yóbbu ko feneen foo xam ne xamuñ fan la ñu bëggoon nga dugal ci sa loxo noonu ba Seex Sidiye bind bataaxel gouverneur bi di ko wax ni ko dama bëgg nga xam ni Ahmadou Bamba sunu yoon la soobu mooy ab soofi yu la ni ko wóor na ma ni it benn lor du bàyyi ko ci moom jëm si ci yéen ma bëggoon nag ngeen delloo si ko benn ngeen delloo ko ci njabootam bàyyi ko fa boo leen neexee ngeen téye ko ndax bu leen neexee ngeen andi ko fiif man waaye tubaab bi gàntal waaye taxawaay yooyu gis naa sëriñ Mbàkke Buso taxaw ko ak yeneen yoo xam nag mën naa bañ a agsi ci ñun naka noonu sëriñ Omar Buso bu sëriñ Buso bi dem ca béréb ba ñuy wax Buso bi ca penku Ndaam sëñ Mandumbe dem kër ma Géey Ndaw Cheikh Ibrahima ma nga woon Ndar moom itam di dox ci diggante sëriñ bi ak tubaab bi di leeral loolu mu waral Tuubaa dafa mujjoon mel ni luñ gàddaay am na ku ñuy wax sëriñ Mouhamadou Fall xonn daana fa ñëw di bale kër ga waaye bu dul loolu day mel ni dëkk ba dafa gàddaay kenn nekkatu fa moom la sëriñ bi wax ci bayit yooyu naan xusóor yi xalat wala ahlu anni tafarraqat loolu kon daf ko séenoon ba wax ko jëkk muy am te Ndaam Abdourahman nekk Ndaam moom itam taxaw ci liggéeyam taxawaay bu mat sëkk muy jàngale alquran ndax ci daaraam ci fii la doomi sëriñ bi yëpp nekkoon ñu ëpp ci ñoom jamono booba ñu ngi toll ci ati jàng rek jàng alquran doomi murid yi it di fa dëkk di xëpp ci kawam ak doole ñu bare bari ñu àndoon ak moom foofee lañ mokkale alquran ci daara yi sëñ Ndaam Abdourahman jooje ci diir bii nga xamante ne ci la sëñ bi nekk ci àll bi métier moom it bàyyiwu ko giirug dundam sax na ci lu mat ñeent fukki at ak nangam di liggéeyal alquran ci jëmmi boppam ba sampu ci ay nit di leen liggéeyloo ci alquran moom sëñ Ndaam Abdourahman yàlla defal ko lool barke ci am njàngale jox defal ko kattan ci taxaw guddi naafila guddi mu daan naafila alquran ay yoon ci guddi gi bëccëg bi te loolu du yàq dara ci lim doon def ci jàngale ak toppatoo gan ñi ak toppatoo njaboot gi te it jeexiti coono it doo ko gis ci moom sëriñ Bachir nee na benn bis maa ngi waxtaan ak sëñ Ndaam Abdourahman benn bis muy waxtaan ak moom ci taxawaay bi muy taxawaay yu bari yi muy taxawaay alquran nee na muy ma loolu lépp di barkeb sëriñ bi la ak xarbaax sëriñ bi la ak teraangaam rek ne ko man de fi mu toll nii maa ngi jub juróom-ñaar fukki at waaye kaamil bi su ma ko taxawee ñaari rakkaay it du ma jéeg ak coono ne ko te moo ni man de gënumaa kéemaane Cheikh Ibra mi nga xam ni day taxaw ci liggéeyal sëriñ bi di liggéeyal jullit yi doomi buur yi dajaloo fa moom murid yi ñiy tarbiyewu yàlla tàggatal ko buur yi ak seeni surga yàlla may ko lool mu mën leen tarbiya loolu lépp ànd ak fu mu toll mi ngi gëstu mbirum sëriñ bi ak fan la nekk ban dëkk la nekk di wax ak état bi di leen leeral dëgg sëriñ bi di leen wax ni leen mën naa garanté ni bu ngeen ko xamoon du ngeen déglu waxi rambaaykat yi ci moom ndax loolu du mbiram yooyu yëpp ànd ak moom Cheikh Ibra muy yónnee ay hadiya yu baree bari di ko jox borom Daaru ndax sëriñ bi daf ko dénkoon muy dimbale njaboot ga nekk fa borom Daaru na ko ciy jàppale sëriñ bi dénkoon ko mu koy jokkal ak mbokk sëriñ Bachir ne maa ngi fàttaliku
sëf yu bari yu mu daan yanu di ko andi Mbàkke di ko andi ci sëriñ Moor Jaara ngir jokk bokk ngir wóotu sëriñ bi ci moom. naka noonu may yu bari la daan may fuqaraa yi moom Cheikh Ibra ñi nga xamante ni dañoo ñëwoon ci sëriñ bi di sàkku si ndimbal bi sëñ bi demee mu mel ni dañoo am jafe-jafe loole lépp di daan taxaw di ko jéem a fànq di leen dimbale. ndarit mu sonn fa lool yu bari fekk ko ci ndax murid talibi yu bari mbooloo mu bari ñenn ay maj soob lañ te mu nekk ci biir mbooloo moo xam ni foofee mu nekk xamuñ lu dul kaw muy defar sa kaw nii rek civilisation lañ xam waaye nag mu ànd ak ñoom ci muñ ak lu mu am nag di leen ko jox di leen jëriñ yu bare ndax booba lim boof di contrôler boromam ak ragal boromam ak màggal ko dafa ëpp doole ci moom lépp lu ñëw ci poñon cité àdduna mën leen ko jox ba dañu mujj wala la doon ak noonu ga dafa mujj soppeeku doon ak cofeel ñu ko fa topp bari mbooloo yu bari fàq topp si ko ñoo jëbalu si ci moom mu di leen yar di leen tàggat ci liggéey di leen yar ci ay teggin daanaka ci sababu Cheikh Ibra moom yi ci la gouvernement France demee ba xam ni nag lii ay rambaaj la ba tax ñu mujj dëpp seen xel ci xoolaat mbiri sëriñ bi ba loolu yi ginnaaw yàlla moo sabab dellu si sëriñ bi ci 1320 muy tolloog 2 fukki fan ci weeru Sha'ban sëriñ Bachir bi ñuy wax ci magi murid yi ci ni nekkoon wax na ni doomi sëriñ Hasan Njaay nee na ma bàyyam nee na ko na ngeen farlu ci fonk waxtu yi farata yi seen borom farataal ci yéen na ngeen farlu ci fonk ko ndax man kat ba ma aju ci sëriñ bi ba tey mosuma digal dara lu koy bijjal njariñ li ma gis mu di ma ko digal mooy lu may jariñ man mii ci ak topp yàlla te sëriñ Darou Assane ku ne xam na ko ca desiiti muy baax yu jëkk yi la bokk ab woorkat la ab taxawkatu guddi la du noppali ci njàngum alxuraan saxoo beru bari ay taalibe lool bokk ci ñi jëkk a topp sëriñ bi dund ak moom lu jege ñeent fukki at moom sëñ Darou Assane sëñ Momar Diarra yónnee na ci moom te sëñ Momar Diarra doon ko moom tam ku bari ay jullee ki woor ak jàng alxuraan ak taxaw guddi ab dogam moom Mamor Diarra téeméeri rakkaale woon ci guddi gi yónnee na ci moom di ko wax ne ko dama daa gëj a gis ba muy ban delloo tontu la moom sëñ Darou Assane dafa nocc ci benn bijaaw boole ko bataaxal ba ne ko lii gan gii de moo dox sama diggante yu bari yu muy bëgg kon magi murid yi ginnaaw bu fi sëriñ bi jógee dafa mel ni seen pas-pas dafa gën a yokk waaye dara manqué wu ci ba ni sëriñ bi dellu si Dakar bisub gaaw tolloog 2 fukki fan ci weeru Sha'ban ci atum kases ni tolloog novembre ci 1902 jógee Dakar ñëw Ndar googu am na fukki fan ak juróom ba ci bis bi jëkk ci weeru koor tolloog bisu talaata mu jógee Ndar dem Louga googee ma nga fa wàcce ci rakkam sëriñ Cheikh Thioro am na fa 4 fan am na fa talaata àllarba alxames ajjuma ci guddi la rañaan jëm Sànna dëkkub taalibeem ba ñuy wax sëriñ Siré Lo mu àgg fa ci yoor-yooru bisu dibeer la des ci weeru koor bi lépp it fale ko sëriñ bi nekk di noppalu di woor diir bi sëriñ bi nekk foofu mbooloo mi di yokk kër ji bari lool ku ne fekk na ko fa ñi di siyaare si bokk na ci mbooloo ma ko fa fekk Cheikh Ibra Diop Machar xissa bu yéeme bu xoramu la ñëwee foofu fa sëriñ bi te kiimaan feeñ na ci gu mag ci pes fu gu suñu borom defal sëriñ bi ndax Cheikh Ibra Diop Machar dafa bari woon ay bor lool
te booba it muy jamono joo xam ne fay bor yi jafe na mu wër ci kilifa yépp sëriñ sim xamoon sépp mu dem fa ngir bëgg ñu fayal ko borom boobu waaye gisul ko ci taxawal ba mu dégg ne sëriñ baa ngi sànn mu ñëw fa defoon ay bayit yoo xam ne da cay wax mbiri bor bi séddale bor bi yonente bi ak ñeenti saxaaba yi bi mu naagoo ci ni kilifa yi mu xam yépp duñ ko fayal ba mu ñëwee ba yëglu ci sëriñ bi ba sëriñ bi digle ni na ñëw bi mu ñëwee nuyu sëriñ bi jëkk mu di ko wax mbiram jëkk mu di ko wax dara ci mbirum bor bi ak ni mu ko séddale woon ci bayit yi la ko sëñ bi ne jox ma mbuus mee mu andil ko mbuus mi mu ne ko joxaat ma male mu andiwaat meneen mbuus sëriñ bi ne ko limal lépp ma xool lu ci ne mbuus mu ci ne la ca nekk lim ko te ber ko nee na mu lim mbuus mu ci ne mu lim ko ber ko mbuus mu ci ne 3 téeméer nekk ca buñ ko boolee muy juróom benn téeméer sëñ bi ne ko génnee ci ab téeméer ber ko ne te andil ma ko nee na ma génne ci ab téeméer ber ko andil ko jox ko téeméer bi mun ma ñaari xaaj yi des boole ko ma boole ñaari xaaj yi ci des mu ne ko lii mën nga koo dimbali ko te booba bor bi juróomi téeméer la ab xaal daal koy dikkal nag ci kas fu goog yi sëriñ bi feeñal ci mbiram mu daal di yuuxu sëriñ bi ne ko lu mu nettali ko xissa bi nii daal di génnee bay di ne ko bay di yaa ngi nii fa alayya adyunu ixwatin xasamtuha bayna alkiraami laalla an yaqduuha fa alayka ya muxtaaru awalu qismatin wa alayka ya siddiqana saaniha wa alayka ya faaruqu saalisu qismatin wa alayka ya usmaanana taaliha wa alayka ya laysa alkataa'ibi ya abal xasanayni nuuray diinina baaqiha antum kiraamun laa yaluusu bijaahikum shaakin nawaa'ibi fansana shaakiha fa alaykum azka salaatillahi ma bikumul hawaa'ija qad qada qaadiha sëriñ bi yëmu ci lool ci bayit yooyu ndax dañu man dama am borub ay mbokk yoo xam ne séddal naa ko ci diggante way tàdd yi ngir ñu fayal ma ko fa alayka yaa muxtaar awalu xismatin yow yonent bi xaaj bu njëkk bi yow laa ko yen wa alayka yaa siddiqana saaniha yow Abubakar Siddiq ñaareelu xaaj bi yow laa ko yen wa alayka yaa faaruqu saalisu xismatin yow Umar ibn Xattaab yow laa yen ñetteelu xaaj bi wa alayka yaa usmaanana taaliha yow sunum Usmaan li ci topp yow laa ko yen wa alayka yaa laysal kataa'ibi yaa abal xasanayni nuuray diinina baaqiha yow mi nga xamante ne yaa gaynde xare yi di bàyyi Xasan ak Xuseynu ñi nga xam ñooy leeri sunu diine la ca des yow laa ko yen antum kiraamun laa yaluusu bi jaahikum shaakin nawaa'ibi fansana shaakiha mooy ay way tedd ngeen yoo xam ni seen daraja kenn du jàmbat xew-xewi jamono ba noppi ñëw ci yéen jàmbat ko fi dëpp di ko jàmbataat fa alaykum wa aska salaatillahi ma bikumul hawaa'ija qad qada qaadiha ne sëñ bi yéemu ci waaye kër ju bari ji mu mel nam meloon dara bañu ko ci tax na way iñaane yi it daal di jugaat nag ñoom itam di seetaat projet buñ jaar pour yàqaat dara sëñ bi mu jullee korite ca sànna mu tombeeg bisu alxames mu sax fa ajjuma ak gaawu ba tekkusaan la daal di laxas jaar ci kër taalibeem bu ñuy wax góor mag jaw fa la boolee diggante timis ak gee daal di jàll Màkka Sàmba ba bu fa la jaar fanaan fa xëye fa suba teel bisu dibeer dem kër baayam bu ndaw bu ñuy wax Sëriñ Mbàkke Kajoor mu yendu fa ca ngoonuk kon dibeer la fa dem yendu na fa fanaan kon ngoonuk altine ginnaaw takkusaani altine la fa gonte moom sëriñ bi dem kër Masamba Xari Jóob dem kër Moxtaar fanaan fa daal di yendu laxas ci ngoonuk talaata dem kër Moxtaar Mariama Silla ca ñaxal am fa ay fan dem kër Moxtaar Sàmba Jóob ca kokki guy daal fay yendu waaye fanaanut jëkk timis la fa jóge booba ñu ngi waajal ñam yi mu dem ba Daru Salaam guddik àllarba tolloog 2 fukki fan ak benn fekk fa rakkam Siidil Muxtaar
te dañ ko tëb ci histoire bi waaye ginnaaw bu sëñ Modou Lo Dagana dafee ay pexe ba dem ba fekki sëriñ bi fa mu nekk ba ko sëriñ bi yeewee ba muy ñëw dañu ko boo demee nga wool ma Cheikh Anta kon maam Cheikh Anta mi dem na ba fekki woon sëriñ moom itam ca birab boobee muy Mayomba googe foofee kon ñoom ñaar ñooñu wér na ni fekk nañu ko fa. léegi bi mu ñëwee Darou Salaam ci maam Cheikh Anta mu tàmbali ko teral teraanga joo yéeme ndax am na fa fukki fan yoo xam ne bis bu set danañ rey fukki xabam bu fukki nag yi matul danañ ko mottali ay gërëm jamono boobu nag ñuy waajal ay nekkuwaay ca Darou Manaan ngir bu fi jógee dem ci maam Thierno. sëriñ bi mi ngi dem Darou Manaan ci njëlbeenu Zul Qaada muy weeru diggu tabaski borom Daaru nag mbiram leer na ndax njaboot gépp ci moom la ko sëñ bi bàyyi woon bagage yëpp ma nga woon fa moom diir bi la sëñ bi tukki taalibe yëpp topp ci ginnaaw sëriñ Ahmadu sëñ Mandumbe jiite leen moo taxaw ci njaboot gi ba diir bu gàtt ñu ci bari mokkal ci njabootu sëriñ bi dara taxawut dañuy sàdd ci moom aw lépp ci jub mbir moom maam Thierno foofu fi moom fi la sëriñ bi jullee ayit fi la jullee tabaski kon ndokkeel yi nga xam ne kilifa yi doon nañu ko ndokkeel danañ ci cuqati yan nat rek tudd ko ñu jiital ci bataaxel bi Cheikh Sadi bindoon Cheikh Sadi boobu mi ngi bind bataaxel sëriñ bi di ko wax ne ko maa ngi sant yàlla mi nga xam ne dajale na mbooloom diine ci bis yi nga ñibbisee ginnaaw bu mu ko tasaaree ci guddi yi nga wanee gannaaw noo ngi sant yàlla mi nga xam ni tasaare na mbégte yépp wuññi mboolem njàqare yi ci sa ñibbisi gii noo ngi sant yàlla mi nga xam ne moo génnee seen wurusu yaaxuut moo ko génnee seen gànjar moo ko génnee ca géej ya takkaayale ko loosu islaam mu mel ni jëmmi sëriñ bi la def muy wurus wuñ takkal loosu islaam mu ne ginnaaw bu mu sant yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam maa ngi xam le ni bataaxel bi mi ngi jóge ci seenub soppe bu sell ak cofeel ak doonte suñ diggante sore na waaye nag sore gi lu yàlla dogal la waaye gën a luma ki bind bataaxel bi bind na turam ci kaw enveloppe bi bataaxel bi mi ngi jëm ci sang bi nga xam ni moo fab léppam jox ko yàlla sang bi nga xam ni moo am ci ak muñ maqaamay woy baax yépp jóge ci muñ googu nag yéeg ba àgg ci maqaamam taslim ak ar-ridwaan loolu maqaamay tasawuf la ba mu jógee foofa dugg ci mbooloom way jege yàlla yi nga xam ne ñoo ko xam mu ne maa ngi ñaan yàlla di ko ñaanal yàlla aljanna ak ndolleen maa ngi ñaan yàlla it mu musal nu ci yàqu-yàqu yi jamono ji baaxoo am te mooy jamono baaxoo andi ki ma jublu nag muy xarit bii ma bind lettre bi maa ngi ci jublu borom futuhaat yi ki nga xam ne mooy borom may yu rëy yi mooy ki nga xam ni aw turam tasaaroo na ci penku ak ci sow kooke mooy kan a cheikhu ahmadu bamba di alwaliyul kaamil di ki nga xam ni wax ji nit ka waxoon ab sëriñam ci moom mi rek la dëggu dafa am ku doon tàgga ab sëriñam ni ko xalafa zamaanu layaatiyanna bi mislihi xanisat yaminuka ya zamaanu fa kaffiri kookee doon tàgga ab sëriñam ba ni ko jamono giñ na ni dana andi ku mel ni yow waaye nag jamono booye boo dem kafaare ji sa ngiñ lii ndax li nga wax du am waaye mu ni wax jooju ci sëriñ Tuubaa mi rek la dëggu moom mii mooy ki nga xam ne bu jamono giñoon ne dinaa andi ku ni mel manees na ko ne sax ngiñ loolu booy boo kafaare ji ko ndax doo andi ku ni mel li waral bataaxel bi nag mooy xamal leen rek ni noo ngi sant yàlla bég lool di leen ndokkeel ci ñibbisi gii ngeen ñibbisi ginnaaw buñ leen massawoo defal leen ci tukki bi nga xam ne tere woon nanoo nelaw
waaye bi nu déggee ni ñibbisi ngeen lan sos ci seen mbir mu kawe moomu ci li irtijaal te mooy jékki-jékki rek joti ko wax bayit yi maadinuhu ajlathu minha nasara fa asbaha fi tilka albuhuri nudara fa ajba likimiya imtihanin gada biha nudaru lwara yaqutatan la tubara wa badrin munirin غاب في الغرب ثم لاح من الغرب شمسا رفعة وانتشارا ويا عجبا باب المتاب مفتح لكل مريد رام منه جوارا هنيئا لذا الدين الغريب الذي غدا يتيه سرورا منكم وافتخارا بيد يو موم لا شيخ سادي بو بند سيرن بي ارتجال كو سيرن بي صاح تونت نكو اي بيد يام كو تونتو واخنا كو تي نيكو كين nga ta kenn disul wontek mom fal fardu laysa yubara waaye bayt yi moom la Cheikh Sadi bind maanaam bayt yi mooy dañu ko dafa mel ni dangaa doonoon or bu kenn tëggut waaye bi la tubaab yi dugalee ci géej gi ba génnee la dafa mel ni wurus wuñ fab rek dugal ko ci ab taal ba tëgg ko noonu muy larxatee na nga meloon bu jëkk ak ni nga mel léegi différence boobu képp ma ci am différence or buñ tëggagul ak buñ ko tëggee mu génn nag di mel xet far dafa def mel ni géej gi aw xor la waaye ba mu génnee ci biir xor woo moom sëriñ bi dafa mel ni mel xet ji tax nag bët yëpp gëlëm yéemu naa ndax bi muy dem aw weer la woon waaye dafa fàddu bi mu génnaatee di ab jant dafa doon weer ñu yóbbu ko mu génn far def ab jant ci ak kawe akuk tasaaroo mu ni kon nag buntu tuuba ngi nii ñu ubbil ko bépp murit boo xam ne sàkku naa dëkkaaleeg moom daal ni maa ngi ndokkeel it diine ji nga xam ne dafa tumuranke woon te bi nga ñëwee mu mujj di tiitaru di siikarewu ngir mbégte ak di ndamu ci kaw lépp lu ko doon tumurankeel bayit yooyu moom la Cheikh Sadi bu bind sëriñ bi di ko ndokkeel ci ñibbisi gi mu mel ni ñibbisi sëriñ bi ak jaxasoo gum jaxasoo ak tubaab yi ñu def lañ man lépp mu départ ñibbisi mënaluñ ko dara loolu yi moo tax sëriñ Mbay Jaxate di wax di ko tagg di wax ni ma gàddu bu wér man bëj géwél sama ndënd mi te kañ nag sëriñ Tuubaa ki xëy boole ñëpp daan ba fooree ki kaang ak ñëpp ne jàng fi jariñ mu seexal ku jàngul aw araf ñu ni moo fi daan ba ñooñ yàlla ne nun bunt yàlla ya noo ko yor mu faf dox fu kenn foogul ñu bokk ni moo fi daan ba boori waraf ne lii nu yor ku ko bañ duwéy mu jóg teggi leen ak seeni yëf ñu ni moo fi daan ba boori tubaab bit ne nu moswaaji noo ci des mu yem mu ni gar fit yëpp dem ñu ni moo fi daan mu xëy déglu déggul fenn kuy baj-bajee ka bañ mu ñibbi këram ndaanaana ngoogu lu yàgg daan loolu yenn la ci yi nga xam ni tagg nañ ko sëriñ bi ndokkeele ko ci ginnaaw bu mu ñëwee kon ñu yem ak yéen foofu di leen jox ak dajawaat ci fas yéene eggale jaar-jaari sëriñ bi mu des nag kon mu des kon ak demam gànnaar ak yafa xew ak ca yeen jolof ak yafa xew ak fukki at ak juróom yim am njaareem ak yafa xew waaye nag lii dafa tombe ak xew-xewu màggal gi ñu doon ko ci barkeeloo ngir fàttali nit ñi ay jaar-jaaram di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.